oui salaamaaleykum gars yi nee na ça va waaw ma ñëw pour jox leen benn information de taille ci le cas de la maladie du général Moussa Fall am nañu toog di jënd ay contre information di jëm a contrecarrer ci ñi ñu wax journaliste Babacar Touré il est très pertinent wax na dëgg nit wax kat dëgg la mais na jub dafa jub général am na ñu bëri ak ay activistes yi posté ñi ne woy ñu ngi ci hôpital américain yi nekk en France général Moussa Fall mi ngi Bignona général Moussa Fall il est à Bignona yóbbu nañ ko évacué nañ ko mi ngi Bignona mu ngi ci HLM Mamou Sempétey foofu la nekk képp ku dëgg vidéo bi partagé leen ko yéen waa Bignona jóg leen ngeen taxaw général Moussa Fall il est à Bignona foofu andi nañ ko mais ki ko war a faj xool na ko ba pare mu bàyyi ko foofu général Moussa Fall mu ngi Bignona arrivé na il est à Bignona mbokk yi le général Moussa Fall il est à Bignona duñ xoolaat waaw na gars yi xoolaat seen information bu baax le général Moussa Fall andi nañ sonn na trop mu ngi Bignona te duñ ko faj waaw lu leer la waaw koy faj su ma wàccee dinaa leen wax tuuru waaw dinaa leen wax tuuru il faut que Babacar Touré la dem def ay investigation je lui lance un défi Babacar Touré demal defi investigation j'ai dit que le général Moussa Fall est actuellement à Bignona au HLM de Mamou Sempétey foofu lañ ko wàccee mi ngi foofu il est très fatigué il est là-bas suuf la gars yi dem xool waa Bignona jënd leen ngeen dem xool muy kat Bignona jiitoo man jaay jóg le général Moussa Fall on manque ngar lo moom Bignona HLM Mamou Sempétey jàng na jaay ku ngarloo nga oui am béykat sotti na moomu toog Bignona toog voilà merci.